di leen may seen revue de presse. yaa ngi ceeg Alaaji Ahmed Aidara. bismillah coowal Mali ba daay jeexagul de déedéet la Soleil yéene kaa ne ndaje mi nga xam ne nag njiitu réew CEDEAO yi doon nañ ko amal ca Mali waaw jàppal ne waa CEDEAO googee la ñuy sàkku nag mooy Ibrahima Boubacar Keïta IBK président ba woon waaw nañ ko delloowaat nag ca postam ba way samba sur quotidien ne coup d'état ba ca Mali waaw jàppal ne waa CEDEAO yëkkati nañ seen kaddu de ca kaw enquête yéene kaa ne dëgg la ñoom kay dañ ne nañ njëkk ci ay daan nag lal ko ci ndoddug ñii nga xam ne maanaam ñoom ñoo def kon coup d'état ba ca kaw Mali way samba waaye Ndakaaru Njaay jël Joob ak Abidjan bokkuñ li ñu wax de déedéet dama ne la Alassane Dramane Ouattara ak Macky Sall bokkuñu ca gis-gis it kay parce que président Côte d'Ivoire moom mi nga xam ne nag maanaam troisième mandat la bëgg day waaw nee na militaires yi daal bu ñu leen may dara way samba adoo yemu ca ndaxte CEDEAO nee na la mu wax daal mooy Ibrahima Boubacar Keïta nañ ko tekki mu ñibbi léegi nii nag la ñu wax te nañ leen ko delloo tamit dans ses fonctions de chef de l'État way samba yaa jum wala maa jum lii la adoo yéene IBK loolu ca timis ka la de waaye gën a teel ay booru 4 heures ca ngoon di 16 heures président Macky Sall day daa mel ni na ko njar soowam mi te daal duus Macky daal la mu woote mooy na nooy waaye démba ndiir na nooy parce que président Macky Sall katane tey jii ci suba ci ndaje moo xam ne sommet extraordinaire daal di ne woo CEDEAO googe ñu daal di xoolaat na daan yi nga xam ne dañ ne moom la ñuy lal ci kaw ndoddug Mali nañ bàyyi ne askanu Mali googe dañoo war a lekk dëgg la ay impératif humanitaire loolu dëgg de président Macky Sall ne gis nga wàllum lekk googe denrée de première nécessité yi garab yañ war a jëndee ca pharmacie ba ca wàllum pétrole gi warul bokk daal ci daan yi embargo bi déedéet may sa baabu économiste ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga embargo googee ñuy def Mali waaw mais xanaa xamoo leen ne Sénégal mënu caa génnee noonu déedéet yéene kaay gi ne en tout cas waa CEDEAO ña ngay lal plan de ngir Ibrahima Boubacar Keïta dellu siwaat nag nekkaat président wal fa jëri ne yaakaaruma ko de dellu siwaat tu IBK mënul ne mission impossible mënul ne critique yéene kaay ne IBK day génn réew ma nag la jege gàddaay maa la ko wax parce que militaire yi nag fi mu nekk nii daal lañu bëgg mooy téye Karim Keïta mi nga xam ne nag mooy doomu président ba Ibrahima Boubacar Keïta parce que la gën a merloo waa Mali yooyee mooy taxawaayu Karim Keïta ci boppam doomu président ba dëgg la direct news de te pourtant Ibrahima Boubacar Keïta day waaw daal dinay négocier lu ëpp nag fukki waxtu ak takk der ya pour jéem leen a yey pour ne leen bu leen dugalaat Mali nag ci am guutawu coup d'état président Mali boobee mën naa teeree ji Émirats arabes unis de wala Turquie dëgg la balaa ngay santaane sangu daal day fekk ngay rakku parce que président Macky Sall mi leen di wax ci CEDEAO waaw naka jekk daa mës di violé charte yi nga xam ne kon moo lal CEDEAO dama ne la président Macky Sall keroog ba waa kër Abdoulaye Wade di dal ci kawam di ko jëlee assemblée nationale waaw delloo ma sama yëf loolu waroon na ko yee waaye président Macky Sall ci boppam bi mu nekkee président de la République ay député am la jël ñu xañ Khalifa Sall mi lée ak yelleef ba bokkul ci élection présidentielle ya booy benn ñaar CEDEAO day dafa ne ay élection daal bu ñu ca jëmee bu desee juróom benn weer kenn mënatul laal dara lu mooy da ngeen ko waxtaane ci loi yeeg règlement wu élection waaye président Macky Sall daa bàyyi ba ay fan yu néew des ci élection député yo mu daal di cay indi ay coppite waa lii luy ndeem CEDEAO lan la wax ku nekkoon président ba nekkatoo président statut ancien chef de l'État Abdoulaye Wade bi mu fi wàccee waaw 2013 ba 2017 amul coono lu ko Macky Sall tegul laa la wax ba ci sax ñibbi si ci réew mi mais Abdoulaye Wade bloqué fii nii diggante Paris ak Maroc gii avion Abdoulaye Wade bi cang fi ñu ne ko doo fi wàcc xañ ko payooram weer wu dee yéene kaay mu daan bi ne léegi nag Macky Sall bëgguñu respecté charte CEDEAO boo xam ne moom respecté wu ko te jamono joo ñuy wax Mali waaw Sénégal a ngi toj ak pétrole bi de mar de tali termine yéene kaay ne taas toj na ko taas ya Thierno Alassane Sall dama ne la terrasse seen république bi de benn livre boo xam ne juróomi téeméeri page yoo xam ne war gu rëy la ca kilifa yi def de maa la ko wax waaye rek ko Macky Sall di coowal pétrole bi moom Aliou Sall waaw mooy pion central ba de lu njëkk mooy njàkk Aliou gaz rek Thierno Alassane Sall day waaw nee na biñ ne ko signal mu lànk ne du signé ci lay doog a xam ne nag maanaam compagnie yi nga xam ne ay attributaire lanu waaw nekk ay punkal yu nekkoon ci nguuru Macky Sall gi rek ñoo nekk ci ginnaaw ku mel ni Serigne Mboup mi nekkoon DG wu Petrosen nekkaat PCA Sarr moo deewaloon compagnie bi de ñu naan Tres amoon na fi contrat Abdoul Aziz Mbaye mi nekk directeur de cabinet wu Macky Sall bu njëkk nekkaat ministre de la culture moom mi santoon waa IGE ñu def enquête ci coowal Frank Timis ndeke moom it Abdou Aziz Mbaye Hélène Nildo la représenté woon Thierno Alassane Sall ne coowal pétrole bi askanu Sénégal waaw mais niñ leen naxee caxatee leen sax dafa ëpp doy na waar looloo tax nag bi coowal Aliou Sall bi amee day mais ñooñu nga doon gis ñu nekk ci télé yi ak rajo yi di défendre Aliou Sall rek ndekete ñoom it seen intérêt ca ne dëgg la Thierno Alassane Sall ne 2015 2016 waaw Aliou Sall sama kër la doon jaabante suba ngoon guddeeg bëccëg ak di ma yónnee ay message ngir ma jàppale ko ci compagnie African Petroleum Aliou Sall mu jigi ba ma koy recevoir ma nga àndoon ak beneen ancien
DG Petrosen di Djibril Amadou Kanouté. Thierno Alassane Sall ne gis nga Franck Timis waaw kenn gënu koo jege Macky Sall laa la wax ndax mujj gi ngir jot ci Macky jarul muy jaar ci man ministre énergie déedéet léegi ko yéene kaay ne Thierno Alassane Sall day waaw wàccee na adduna na ci bureau Macky Sall de ak ëppal gi nga xam ne moom la bun jonn mi la ëppal Thierno Alassane Sall ne keroog président Macky Sall dafa mbetteel ci li ma ko tontu te duma leen nettali sax le premier ministre ba bun jonn jóge fële ne ma dangaa war a def li la président Macky Sall sant ma tontu bun jonn ne ko man nekkuma bouton bun jonn tontu ma ne ma man double bouton la lu ma président wax dama koy def ma ne ko yow double bouton la man nag duma bouton ginnaaw pétrole ba tribunal baa ngay toj ubbil tribune yéene kaay nañ ci magistrat yi da ngay tamante de maar de Italie parce que atekat bi le di Yaya Amadou Dia révélation yi mu wax doy na waar wax soobli ne juge Yaya Amadou Dia day daal di ne tuumal nag atekat bi di Ousmane Kane ne dañu koy ger maar de Italie waaw nee na Ousmane Kane kay libéré ne koo xam ne sax dañ koo tëjoon giiru dunda Ousmane Kane ne nekkul ne mën lañ di ko yàq la bëgg le témoin yéene kaay ne en tout cas magistrat Ousmane Kane day dana wax tey jii ci suba ca Kaolack waaw les ko yéene kaay ne Souleymane Teliko wax na de nee na ñi nekk conseil supérieur de la magistrature yëpp lañ waroon a def buñ ko defoon waaw lii dal Ngor Diop ni lée du ko mës a dal laaste léegi de lu jege nag juróom-ñeenti junni ci ay corona Dakaaru Njaay jël Diop kay boo bëggee dégg dëgg ub na bopp de Marie Khemesse Ngom Ndiaye ci Vox Populi waaw ne bëgguma leen a tiital waaye attention de sur sa ana ñetti doomu aadama deewaat nañ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maa la ko wax yéeni kaa gi ne Dakar Dem Dikk de la ñu yor ca ay bor kenn xamul lu mu toll laa la wax IPRES caisse de sécurité sociale IPM dama ne la Dakar Dem Dikk la muy yor ci bor bari na maa la ko wax waaye Dakar Dem Dikk de ak lu borom bi bari du raw xaalisu pétrole bi de moo tax suul gaz du ko tere xeeñ de troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse ko ci daal xam naa ni daal man xam nga entreprise nationale yi alaaji bu dee ñoom ñoo sonn hôpitaux yi sonn privé yi ñoom fu ñu jëm xanaa privé yi nga xam ne alaaji ñoom dalay leer na ñoom moom buñ góorgóorlu alaaji duñ lekk duñ fay impôt xanaa bu dee société nationale yi nga xam ne dañuy am yenn saa yi njàppandalug état ak ay subvention ñoom bu dee ñooy sonn bay dajale ay bor mais bu dee peut-être xëy na ñi nekk ci wàllu santé ci privé gi ndax boo xam nga boo tawatee faaw nga faju bu fekkee public gi nag moom daa jaga di nga dem wuti ko ci fa nga amee yaakaar xam naa ne daal xaw ma wan pàcc ci nguur gi mooy régler loolu waaye alaaji boo demee ci maire yi dañ lay wax ne la Sénélec nous doit tant de milliards Sénélec ne la waaw mais les collectivités aussi nous doivent tant de milliards Moussa Diop nee na bu Dakar Dem Dikk ci bor bi waaw ñoom nii ñu amalee ñii ñoom it noonu lañu leen amalee waa léegi équilibre boobu nan la ko état bi war a doxalee. mais waxul ñu leen amee. xanaa déggoo li ñu wax moom kay da koo nëbbul moom kay wax na ko naa ni daal Dakar Dem Dikk daal ci nit ñi yal na yàlla dolli sutura rek surtout ko ci yal na yàlla dolli sutura. man xam naa ne man jaaxle na. noonu la nag de. alaaji. du foofu dong de. pàcc yu bëree noonu la fay demee. yu bare noonu lay demee. directeur baa ngi nii. nee na problème mu versement wu IPRES yi alaaji. ça date de 21 ans. nee na versé gum na 5 milliards bi mu ñëwee ak léegi ni le waaw waaw nee na état wu Sénégal ci boppam moo ko yoreel xaalis nous aussi nous lui devions de l'argent gis nga depuis 21 ans état wu Sénégal la xoolal loolu il y a eu croisement de dette du Dakar Dem Dikk dong de ami nga ma amel la waaw affaire bi état bi léegi nag gap yooyu nan la ko état bi war di mën a gérer alaaji ba di ko fat loolu mooy problème bi su la waa maire bi fayee yow monsieur le maire wala madame la maire yow it nga fay leen ba nga xam ni turu wala ngaañ-ngaañ du ci am mais ku nekk da ngay taxaw fi nga nekk di xandaw Sénégal moom duñ ci boole coow lu bari sax dañ naan maire bi yoreel nañu tel coupé ji leen éclairage bi wax di jeex askan ak ñoom fi mu nekk nii dee
ci jamono jooju nag waa mairie bi tamit ne mais Senelec tamit ameel nañu xaalis. dégg nga ci suñuy bërëb yi nga xam ne moom da koo utiliser jëfandikoo ko léeg-léeg la Senelec nous doit tant de milliards. ay panneaux publicitaires rek ñoom seen. merci léegi nag bu ko defee nag coow li mel ni tuleeg màlle mais Senelec moom am na moyen. bu mu ni la këccët. mën a fayoo ko xaalisam léegi ca saa sax. waaw. wa ilaa na askan wi dee su ñoo nekk. loolu avantage la. waaw léegi yow nag yow léegi nan ngay def yow. mooy cas yi nga gis ñi ci ay Dakar dem dikk. kéem daan la CEDEAO démb réunion bi moom alaaji moom ñu nag Abidjan bokk ñu gis-gis. Alassane Dramane Ouattara moom boo gisee fi mu nekk nii mu tàng jër. comme ni ko enquête bindee. parce que moom instant bi gisul dara lu dul représailles rek. parce que la xew ca Mali. riir moomu alaaji. mooy yanqal 16e bi fi mu ne nii ak dugg 3e mandat bi mu dugg. waaw moo tax il veut coûte IBK ñu indi libéré ko indiwaat ko. waaw c'est que ñoom ñi jubul. gëmul la Issoufou Ouattara ak Condé la ko di jéem ne ñoom ñoo bëgg intervention militaire am ca Mali. alaaji bu ñu ko mais xam nga la moo tax ñu def ko. Mali du après xode du xuus de. non Macky du nangu Macky du ci ànd président Macky du ànd ci loolu. déedéet parce que xam nga moo tax. parce que moom moo ëpp intérêt. bi doom manqué wax Sénégal li mu séq ak Mali séq ko ak beneen réew. même sanction yi CEDEAO jël comme décision moom il a son mot à dire pour dire non. parce que waru ci ànd parce que Mali léppam Dakar lay jaar. boole ci itam ñu ëpp ci jigéen ñi yëngatu fii Sénégal. Mali la ñuy jëlee seen marchandise. Mali itam li koy doxal lépp carburant ceeb ak ciment ak fer ak yëpp fii lay jaar kon Macky président Macky Sall il a son mot à dire pour wax ñee ni leen du ma ci ànd moom warut a ànd ci sanction CEDEAO bi waru ci ànd te moom bu opposé woo mooy ëpp gaayee doole. parce que ñoom Ouattara Macky la ëpp doole foofu. non c'est que ñoom Ouattara sax instant bi alaaji ñoom instant bi ñoom dañoo yànq. parce que dañoo newul ci dëgg. moo tax lan ko Macky gi moo gën a dëgër de. waaw. non xam nga alaaji gis nga boo jubulee. xanaa xamoo yow doo am la tête tranquille la conscience tranquille mënoo ko am alaaji. sa fit bi day pët-pëti te yow ci fitna rek ngay bëgg di woon nit ñi. c'est ça. léegi moo tax ñoom il préfère le fitna là que l'apaisement. apaisement au Mali instant bi boo ko bëggee dégg. IBK na takk ay kaakaam ak yooyu ñu xool benn dëkk xam nga li ma la dem fa soldat yi itam jëlaat dëkk bi delloo ko les civils yi point wax ji jeex parce que mbir mi yegg na foo xam ne aller sans retour la ci dugg seet parce que fi mu nekk nii kan moo mën a jëlaat IBK dugalaat ko ci biir dëkk ba manifestation yi continuer mantulaaj Mali du cuuju réew de loolu xel xalaat na Mali non Mali sa alaaji Mali da dul ab cuuju réew de. Mali est-ce que matul Sénégal ñeent. moo gën nga fay indiwaat fitna. am na benn journal bu bi. am na benn coup d'état réew boo xam ni indépendance sa tey ñu ne bii mooy 4e fois ñu am ay coup d'état. waaw mais parce que ku ñëw coup d'état moom baaxul ci benn réew. coup d'état moom boo bëggee dégg-dëgg moom alaaji. yàlla nañu ci yàlla musal. day wane ni instabilité la. transition joxante nguur. démocratiquement loolu moom dara gënu ko ñun moom loolu dañ koy dégg nii rek ñun di ko journal mais gis nga am na benn journal bu bind ne xam nga lan moo gën a naqari malien yi Karim Keïta bokk na ci li leen di gën a jaxar bi alaaji dégg nga ñoom nee na nangu ñu joxe papa ji mais duñu joxe doom ji alaaji gis nga ab famille nga dugal ko cib nguur Ablaye Wade coowal 2012 bi yëpp opposition bi fenn dong lañ toog. xam nga mooy lan. la dévolution monarchique. rek. arme bii la ñu am téye ko doom ji la ñu bëgg a buux mais Wade tam loolu taxul mu wax doom ji ne ko demal toog da ko faa bàyyi. doom ji kon ne nekk ministre nga dugal benn projet de loi ticket présidentiel am. ñu ne waaw kay. dévolution monarchique baa ngay gën a leer. doom ji la bëgg a def vice président bu fi jógee léegi te boo demee loolu mosul nekk ci xelam. mais gars yi am nañu poñ buñ ko téyee. parce que yow weddi woo mbir mi. yaa indi sa doom def ko ministre. ministre lépp mu ñëw toog. Karim Wade ne fi. nga bëgg ko it nañ wax ne loolu alaaji moo war a jeex Afrique boo bëggee dégg dëgg. est-ce que ministère Karim Wade yéen a ngi fàttaliku lan la woon. xam nga li ma la gis nga. Karim Keïta mii di doomu IBK. ñu ne doon na député doon homme d'affaires doon image yi ñu ko mujjee génneel nii. ci doomu dëkk ba ngay jël ay billets 5000 francs di sànni.
image yu ñaaw jigéen ñi di wër sa ginnaaw. waaw ñu ne nii yow la nekkul sax jigéenu dëkk ba mais ñoo xam ne ay tubaab yu xonk cur yooyu sax c'est sa vie privée moo xam na làqatu def lu ko neex waaye mais bu ñu ko filmé di ko wane. waaw ci dégg nga ci sa bàyyi jiite am réew mu ñàkk comme Mali mu ndóol comme Mali. kaay tey ñu wax benn affaire boo xam ni sénégalais yi bëree bëri xamuñu ko Macky Sall renseignement yi xam nga lan lañ ko waxoon ci élection député yi alaaji opposition bi fenn la ñuy sukkandiku xam nga mooy lan Aliou Sall bu doonee député après yow moom ngay joxe nguur gi bu ëllëgee bu doonee député day nekk président assemblée nationale day nekk deuxième personnalité de l'État opposition bi foofu lañ bëgg a wéeru te Barthélémy Dias moo yëkkati kàddu yooyu yu njëkk laaj ma fan la ko waxee alaaji hôpital Dalal Jàmm ci ay waa Guédiawaye yu fa organisé woon 8 mars Barthélémy Dias ñëw fa la ko njëkk a waxee Aline Sall tontu ko ca buntu mairie ba moom it ma nga fa doon 8 mars renseignement yi li ñu génnee teg ko ci table président de la république xam nga mooy lan est-ce que Aliou na génn boo bëggee gañee na génn léegi nag Macky mënul génnee Aliou kese mu boole ca Timbo ne leen yéen ñaar doo leen bokk ci liste yi baaxul ci man. dégg nga loolu parce que Macky dafa ne woon du mës a nommé rakam décret mais mbir ma mujj na am déggoo ma de ca ngénte la ko waxee ca ngénte it la weddiwaatee boppam moom Macky xaayar ku dégg séeréer ñu ngi may dégg xam nañ li may wax mu fal rakk ji bonjour les dégâts élection député yi ñëw gars yi tuumal la loolu seen doom yi ak seen rakk yi ñuy dugal ci appareil yi alaaji mooy jaqar bi xolu nit ñi te teewul alaaji ñoom loolu yee leen loolu yeewu leen de le cas Karim ak Ablaye yeewul Macky ci dara ndax moom sax daa yemul moom ci rakkam rek sax moom yeewu ko ci dara dégg nga loolu alaaji bi mu woowee Timbo Ablaye Timbo mi Pikine woo Aline Sall ñu ñëw teg leen ne leen bàyyi leen yéen doo leen bokk am na ci koo xam ne ci ñoom ñaar daa bañ ba tëdd ci suuf laa la wax ne ko su ma bàyyee njabootu Marème Faye gi itam dañuy génn ndax Adama Faye mënul nekk ci liste député Mansour Faye nekk ci liste député nga bëgg ñoo éliminer déggoo ma de borom musóor gee leen sauvé yooyu après dinañ ko yaatal seen doom yi seen rakk yi ñuy dugal ci biir appareil état bi leen di jural musiba yii pour lan balaa may dee ñu naan waaw sénégalais la ñu am nañu diplôme dañ loolu dëgg la mais alaaji moral moo nanguwul yéen nii te fa muy mujjee chaque jour du neex bu doon sax fa muy mujjee day mujj neex yi mais fu muy mujjee moo dul neex de fu muy mujjee moo dul neex Kabila doon na président doom ja ñëw mais alaaji après fan la mujjee et puis ay sénégalais lañu sax loolu moom moo dul wax de IBK nii Ibrahima Boubacar Keïta ak doom ji tey Karim Keïta fan la mujjee lépp Ablaye Wade ak Karim Wade kenn ñaanul yàlla sa doom alaaji ñu koy atte ngay ñëw di toog tribunal suba ngoon gu dégg bëccëg ñu gàddaay loo ko dégg nga di la traîner suba ngoon gu dégg bëccëg denc la ci kaso bi yëkkati ay daanu téeméeri milliards ak fanweer ak ñaar xañ la ay élection présidentielle xañ la ne doo voté nga nekk ci bitim réew Ablaye daa mérité loolu yow am ci mim réew allant jusqu'à dire que doomu Ablaye Wade nekkul sénégalais waaw loolu Ablaye da ko yooyee moom njabootam lan moo ko indi dugal doomam ci nguur point loolu la loolu kese la di wax ngay jël sa rakk di ko nommé ay directeur ay directeur u caisse de dépôt et consignation neen déet néew ay nga naan ay dem toog ci télé tubaab yi di ko défendre ci coow pétrole bi naan mon petit frère dafa am expression yoo xam ne yow boo koy wax laaj day xaw a diis sax day xaw a diis non sama jabar man sama rakk ji vraiment non man sama yaay non man sama papa deful dara sama rakk yooyu moo warul am ci appareil état non man sama goro non man sama
même jeu sax boo koy utiliser bu bëree ba bëri sax da ngay mujj soof nit ñi. ay sama rakk nangam sama rakk deful dara. kabal la lu ñu monté la lu ñu monté. dem leen ngeen wax ak ñi ko monté. bun jon mi war na fee nekk naan man double bouton la. signé Abdou Karim kii nii Thierno Alassane Sall ne ko du ma signé ndax man du ma bouton. bun jon ne ko man nag double bouton la. très bien. man lu ma makki wax ma def ko man. waaw tax da nga naan ñett. Thierno Alassane Sall ne ko non man nag du ma doxee noonu man du ma bouton kii ne ko man double bouton la. waaw tax da nga naan ñett. subhanallah. lii nañ dem rek. te daal position président bi Mali moom xam naa ne moom du may bokk ak moom position waaye tey moom tey ñoo ànd waaye moom moomu tamit moom Macky moomu di wax naan CEDEAO lii ak lii ak lii ak lii li Dakar Times bind loolu mooy dëgg dafa mës di violer pacte bi dox ci digganteem ak waa CEDEAO du ko respecté mukk ci àddina ko respecté l'affaire Karim a ngi nii ak Khalifa Sall beneen ba ñëwaat élection yi 6 mois alaaji kenn waratul laal lenn lu mooy da ngeen a waxtaan ba consensus am nga toog ba ay jours yu néew des ngay laal ay code électoral ak di def naka su dul noonu Ablaye Wade statut yu ancien chef de l'État dégg nañ liñ ci wax mu ñëw ba fii ñu bloqué ko diggante Rabat gi ak Paris mënu dugg ci réew mi toog ay weer mënut a laal salaire am lu CEDEAO waxte arrangé wu la yow Macky nga faxas teg na le tey nag lii CEDEAO nekk nii di wax nii arrangé wu ko parce que yow yaa ko wax. mooy sababu wax na ko. l'économiste la. non mënuñoo embargo Mali te ñin duñu laal mënul ne. pooru Ndakaaru bii mooy pooru Bamako. donte ci Mali lay gën a métti moom. waaw fop mais seulement ñu jiite CEDEAO bëgg a embargo Mali dañoo tanewul kenn. dañoo xonet fi nekk nii. ñii sax moom kee moom mer ngemb la moom watara moom mer ngemb la waaw mer ngemb la de fi mu ne nii xoolal gannaaw gaa lakk liñ naan picc bu lakk ci nangam de day bëgg morom gannaaw gaa lakk léegi mu bëgg ko lakkale kenn duñ fi lakk ginnaaw kenn ñun ñëpp suñ ginnaaw yi dinañ am toogukaay toog nice good fine pikiir ñu lakkuñu 3e mandat ba moom du fa jàll doo fa bëri supporter am na kenn ñetti positif la woon kenn ka yóbbu nañ ko reyaa ba dee na yeneen ñaar ya confirmé kenn ki suspect la xamul fu mu ko dëggee asymptomatique. baax na ñu ngi lay jaajëfal. virus 3e mandat bi rek ku ko ci def ku ne ñu pikiir la nga dee IBK moom yóbbu nañ ko reyaa bu fi nii moom mooy loolu moom pare na ci mu def ñaari cas positif yii Alpha Condé ak Ouattara su nekk sous traitement. waaw suspect bii nag ñuy laam-laamee ñaqam gu bari asymptomatique ak sëq non asymptomatique alaaji loolu cas bu avéré la mais ñin suñu bos dafa duwee ay signe la wane signe waaw nii wii nii non ñaqam nga bari na sëqatam ngi bëri tiselim ngi bëri waaw bu dee nii asymptomatique déedéet non asymptomatique alaaji mooy ñoo xam ne am nañ doom ji mais feeñul ci ñoom nii moom daal symptôme yi kii symptôme yi non wóoragul ñee dafa wóor defagul test daal non mais Ouattara moom positif na moom carrément moo kële moo Condé waaw kee moom yóbbu nañ ko reyaa ba wàcc na liggéey positif asymptomatique. kan déedéet kii positif agul de alaaj dernier cas gisagul ko mu wàll asymptomatique la. non waaw suba ngeen may comprendre. non kii yëgul de. ba ci kanam kii positif yëgul de alaaj bu dugg foofu di ñu tiital mukk kii kay ay signe la wane. ba ci kanam. ay signe la wane suspect la. ba ci kanam ñuy xaar nag en tout cas ku fi feebar ci 3e mandat alaaj bu la kenn faj. ba ci kanam. jekkali rek. ci kanam tuuti jaay ngeen jëf.